asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ak képp ki nga xam ne rek yow yaay safoo Berndé ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission tey nag dañ leen di indil li ñuy wax poisson braisé bu simple lañ leen di indil donc dinañ xool rek lan lañ koy booleel plus tard mais fi mu nekk nii moom poisson bi moo ci ëpp solo donc fi mu ne nii dañuy jël rek ku nekk jën bi nga am moom ngay utiliser ngeen gis ma am fi ñaari variété donc jën tey moom entier bi laay jël donc dinañ ko defar benn vinaigrette kii marinade boo xam ne day nekkaale en même temps sauce ci el bi donc moom la ñuy def ngeen gis dinañ soxla li nga xam ni moo ciy dem moom mooy suñu mélange d'épices sel poivre ail ngeen gis jinjeer bi ne le moom la ñu dëbb ak mélange poivre ak ail bi dinañ soxla aussi tuuti vinaigre tuuti citron ak huile boo am rek man damay jël huile bi nga xam ni moom laa defoon nga xam ni dafa am laaj bi ci biir dinañ soxla oignon dinañ soxla poivron ak variété kaani boo pour ñi nga xam ne bëgg nañ mu épicé tuuti dinañ soxla aussi coriandre ak oignon vert ak tamit li nga xam ni man maa ko ci sànni moo nekk suñu basilic mooy ngun-ngun donc la ñuy def ci biir sans plus tarder du ñu def rek lu dul ànd ak yéen ci waañ wi bismillah
voilà gis ngeen fi mu nekk nii defar nañu suñu ginaar yi suñu nee naa ko ginaar ginaar daf ma tiital fan yi li ma si togg daa bëri macha allah defar nañu suñu jën yi ba pare mais tey dama koy lakk noo xam ni c'est pas conventionnel dama ko def si ay brochette comme ça nga xam ni ay risque nga xam ni jën bi day gaaw a tasak di def yu kenn xamul du si am donc yow brochette bi rek ngay jël génnee incha allah moo tax ma dindi yëpp mënu ma woon boyal parce que dafa tàng torop sax léegi damay ñëw rek gis nga brochette yi may defaree kii kababs yi moom rek laa jël def ko si biir dama ko def si diggante ma wan leen ko nii gis nga fi ma tranché laa dugal rek ba mu laal yax bi si biir ma def ko si gémmiñ bi donc commencé kii pour ñëw commencé lakk waaw kay nii rek la ñuy defee yépp incha allah soo amee kii grille yooyu nga xamante ni dañ koy tëj aussi mun na la dimbali ba nga xam ni affaire yi doo si sonn doo def dara gis nga mi ngi nii donc vite fait fat ñu pare donc au fur et à mesure ñu koy lakk bu si kanamee tuuti dañuy jëlaat tuuti si suñu marinade bi diw ko si nii ndànk te di ko bàyyi xel aussi donc dama lal papier alu si suuf comme ça yëf yi foofu lay wadd quoi nga xam ni raxas du la rey soo paree parce que raxas grill dafa xaw a soof tuuti ngay bomb bay bëgg a dee voilà tu vois mi ngi nii ci mbokk taalibe yi ak képp ki nga xam ne rek yow yaay safoo Berndé seen émission mi ngi woon nii ñu indiloon leen tey ji mu nekk li nga xamante ni ñu ngi koy wax poisson braisé moom la ñu defar tey bu simple donc ma wan leen rek man li ma ko mun a booleel par exemple dama def côté bële salade def tuuti ceeb fii pour ki nga xam ne bëgg na ñu boole ko ak benn crudité ak ay variété de kii sauce donc sauce bële bu verte bi moom ngeen gis moom mooy li ma wàññi woon si bi ñuy nokkos dama ko puré waat bu baax pour mu gën a mokk donc moom laa def noonu si digg bi am mayonnaise si el bi dama defaroon benn sauce tomate noonu rek boo xam ni dama ko toggoon donc bàyyi ko fii nga xam ne dama ko puré woon moom tamit mu mel ni comme bu verte bi donc moom la ñu am fii donc yooyu yaay xool lu la neex su la neexee nga def si say frites wala say aloko wala nga boole ko ak attiéké yow daal yow yaay xool li ñuy wax yaay bañ yow yaay bañ rek lan nga koy boole donc di jël émission bi nag di ko jox képp ki nga xam ne rek mi ngi safoo Chez Billo njëkkee si tey ji sam bopp comme jën la moom man fu ma toggee jën moom sam bopp laay njëkk a yakkal ba pare door si teg gaa yi donc mi ngi noonu may naa leen ko yéen ñëpp j'espère que di ngeen ko essayer te dina leen neex comme ñun nu ñuy neexee à chaque fois ñu koy defar di leen wax bu leen fàtte aimer vidéo yi di ko
partager mais aussi su amee kuy seetaan te abonné wul mu abonné te appuyer cloche bi comme ça à chaque fois ñu dugal dara mu mun ko notifier di leen jox dig daje ba beneen ak beneen xeetu recette bala maa dem dafa am lu ma leen fàtte wax sànq donc jën bi voilà pour affaire de ni ma ko defee noonu ci brochette yi da ngeen di def très attention surtout ak bu mag bi nii quoi bu dee tilapia yi la moom grawul noonu mais yenn jën yi nga xamante ni dañu xaw a délicat donc yooyu boo deful ndànk day wadd am na bu ma ci dal beneen bi dafa wadd heureusement ba dama laloon xam nga maa ngi leen doon wax ni dama lal papier alu ci suuf pour mun a nettoyer bu baax loolu dafa mel ni dama ko xawoon pressentir donc foofu la wadd heureusement mënoon naa ko récupérer après daal di jël benn grill bi ci benn côté bi teg ci grill bi donc ñu lakk ko foofu bu ngeen ko defee rek bu leen ko bàyyi foofu lu yàgg wala ngeen téye ko ak ay cure-dent wala yooyu nga xamante ni du am tendance di wadd quoi loolu laa leen fàtte woon wax mais sinon yeneen yi moom yëpp ça va quoi donc loolu laa leen bëggoon wax aywa leen kon nag ñu jox leen dig daje ba beneen di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah كل